mbokk ñi sétane ci télévision mu rabbi tour deur leen jëf ci andi bi ak colité bi ñu fassiyene ñew gene ci xibaar yi di ko doore ak li ci gëna fass atoub atekay bu mauritanie nak indina ay léral ci li tax mu wa lankal ñi nga xamné ñoy kurel gi wattu jitum rew bu jëk bi du mohamedou abdal ci lu tax nak mu lankal leen bañ leena jox li nga xamné nak moy kayit ñuy saxu ci ñom xamné nañu nak né kayit yoy lé dafa am daf ci am ay kayit yo xam dafa manam am ay xibaar yo xamanté ni ci lu mëna sukkal ci bo mëna atté ñi ci dess dinañu ñëw ci lu aju ci manam tv bi nga xamanté nak rew bu mauritanie tv nako ndaje ak rew yu arab yi ñu don mal nak ci rew bu égypte fofu nak ki nga xam moy doon ñu denk walu bitum rew bu mauritanie dal dina fa sax leral taxway bi nga xamanteni nak rew bu mauritanie batay mom la am ci mbiru palestine nak non sakku nañu ci rew yu arab yi ñu dal di rek bolo ngir mëna xex jeexital yu mbassu coronavirus mbotay bi nga xamanteni nak mo ëmba li nga xamne wala moy sam akate yelle fuk politiku ka tiad wu xetu xaratu ni ci rew bu mauritanie ñom doon nañu leral nak jafé jafé yi nga xamanteni nak mom la xetu xaratu ni jankontel ci doomi xamne nañu ne ñaari at yi nak danaka dafa gëna yokku rawati nak ci nduk jitu rew bu mauritanie bi di mohammed cheikhul ghazwani xamne nañu nak ne dafa melni mbiri dafa gëna jigi day mbokk yi jeul len jeuf dañ koy daldi rek do rek li nga xamanteni nak mo aju ci mbirup atek ki nga xamanteni nak moy jitu rew mi fi newon di mohammedou abdelaziz toub atekay gu nokshot nak dal dinañu leral bis nak tay ci abataxal buñu siwal li waral nak ñu baña joxe kon keyit yi nga xamanteni kon ci lañ doon atté jitu rew bu jëk bobule lutax ñu bañ ko jébal kurel gi nga xamanteni nak moy atekat yi koy wattu lolu nak leral nañ xamne nañu ne keyit yoy nak daf ci am ay xibaar yo xamne ci lañu mëna sukkandiku ba mëna atté ñi ci dess té lolu nak da fay dugg ci seen liggéey té itam am nañu sañ sañu baña joxe li nga xamne moy keyit yoy lé ci nonu léral nañu ci bataxal bi sax né ñi nga xamanteni kon jamono ji ñoy kurel atté kat yi nga xamne ñoy wattu jitu rew bu jëk bi jamono ji dañu bëgg rek kon jëlé mbir mi nak ci mbirup yoon dal di ko yobbu ci walu politique té lolou nak danaka mën nañ ni sen laj lay doon léral nañu itam ci lenen ci li nga xamanté nak mu aju ci walu atté bi nga xamné mënu ñi atté kon jitu rew bu jëkki bi lé xamné nañu né dinañ ko wayélé té itam dinañ ko tek ci yoon té lépp lu nga xamanté nakone doxna ci sen ap diganté mudi nak ap akak yelef guñu ko wara jox dinañ ko ko jox waye di aju ci walu pays keuyit nak jamono ji mënuñu ko jox ndax nak dañu ci wara liggéey dinañu dessandi nak ci kon ndaje bi nga xamanteni nak doxon na ci digënté jëwru ñu denk walu ciosan nak tiad mom ñu denk kaddu ka nguur gi digëntem nak ak ñi nga xamne ñom ñoy député yi nek ci pench bi bokku na ci ay taskatu xibaar ci am ndaje mu doon amal nak ci capital bu Nouakchott mu di nak bës bo xamne dañ ci doona taxawalat wala taxawal sax li nga xamne moy top sabalkat yi nga xamne ñoy yëngu ci mballu joko yi ni ñi def na kon ba jëmmal ko ci réew bu Mauritanie non nak ki nga xamne moy jëwnu juñu denk walu ciosan ak tiad mom ñu denk walu waxambaane yek tagat yaram denk ko kaddu nguur gi mom Mukhtar Oulou Dahi ci non sax xamle na ne xalaat yi nga xamne taskatu xibaar yi xalaaton nañ ko mu jëm ci li jëmele kanam eutup wala sax li ñuy wax kon li ñuy wax kon geewu ka taskatu xibaar yi lolu nak jamono ji ñi ci liggé ngir def ko ay terline ak ay yoon yo xamanteni dinañ ci mana kon wattu li nga xamne moy liggéeyu taskatu xibaar ci réew mi to lolu nak dinañ ko siwal danaka yagatul té japp nañu nak kon buñu ko nasé ba nopi dina doon lo xamne luy jëriñ taskatu xibaar yi rawatina ci lu aju ci seen walu liggéey nak nonu itam dinañu yokku alal ji nga xamne mom lañuy dimbalé taskatu xibaar yi at muné té dinañu fexé nak ba walu liggéeyu tasare xibaar taskatu xibaar yi ñu gën ko jëmele kanam niñ ko jinjoon ci bop xibaar yi réew bu Mauritanie wané na nak kon feytem ci walu mbiru Palestine xamlé nañu nak né ñom batay nak dañuy woyelé kon
di taxaw Palestine bakarok nak muy jot bopom niñu ko redé won ci jamono yi ñuy kon jamono yi nga xamantene nak ci la ayu doré ci atum jooni ak juroom ñen témi rek juroom ben fuk ak juroom ñaar mu melni aduna bi wërngal kep jotoon nañu manko sax ci ay dogal lolu nak batay ñom ñi ngi ci teunku lolu nak jëruñu ñu denk walu bitim réew bu Mauritanie don ko xamlé ci ndaj bi nga xamné moy ndaj ak jëruñu denk walu bitim réew yu arab yi don amal nak ci réew bu Égypte capitale ba Caire fofu nak jëruñu ji mom Ismaël Oul Cheikh Ahmed xamlé na ci dal dina fa yëkëti sax ay cadeau bokku na ci nak li aju ci walu mbassu coronavirus bi xamne na né nak ndaj bi ñing ko amal ci jamono jo xamne danaka nit ñi aduna baangi dundu li nga xamne mom ñu wax mbassu coronavirus ak ay jeexitalam ba taxana sakku na sax ci réew yu arab yi ñu boole seeni doole bolo nak ngir mëna xex mbass mi ak jeexitalam ci kaw askan yu réew yu arab yi ñu descendi batay kon ci leneen ci xibaar ci lu aju ci liggéeyu réew mi nonu nak jëwru ñi nga xamni ñu denk walu dekk way bi jamono ji fasiyena nañu defaat ab taxaw setlu xamle nañu ci lu aju ci walu découpage administration bu yenn ci ay gorko xaan ba taxna jamono ji dal dinañu siwal ay lu tollu ci juroom benn mugata yu bes ci dogal gi nga xamantene nak gene nañ ko nak demb xamle nañu ne mugata yi nak bokku na ci adil bagru ci hawdu sharqi ak twila ci hawdu gharbi ak diwan bi nga xamone ñuy wax mal ci diwan ci brakna ak diwan bi ñuy wax lexeyba ci gorgol naka nonu tekan ci diwan bu trarza ak wombu ci diwan bugidi maha yoy nak jamono ci daldi nañ len kon defar daldi nañ len kon defarat ak manam ay découpage UBS ak ay découpage administratif manam dal dinañ len xoti wat kon jamono ji ngir dal di len def nak ay mugata dinañu descendi ci lu aju ci walu ndeg yi nga xamanteni nak jamono ji askan wi do nañ ko joytu cheray gi nak rawati na ci li nga xamne mo aju ci walu dundu gi nga xamne mom la askan wi gëna soxlo nak demb kurel gi nga xamne jamono ji ñom lañu denk kurelu jëwru yi nga xamne ñom lañu denk walu ndeg yi dal dinañu dajje nak waye gad waye ginnaw dajje mom dal dinañ ci sax genné ay dogal yu bes nak ci alhamis ji ñu wessu ci kilifté fu jitub jeewrin ju Mauritanie Mohamed Oul Bilal ci kon dogal yoy le bokk na ci kon wañi lenn ci ndeguk dundu gi xamanté nak mom la askan wi manam gëna baxo di jëfëndiko jamono ji xamlé nañu nak né kurel gi dinañ ko jox doole waye itam dinañ ko jox mbolam juntu way yi nga xamné mo war waye itam dinañu fexé ba jox ko ay juntuway ak ik xaral yo xamanteni dina mëna amal liggéey biñ ko sass ci numu waré ci li nga xamanteni nak léral nañ ko ba dal dinañu joxé sax ndigal ngir ñu wañi lenn ci kon dundu gi nga xamanteni nak japp nañ ni mom la askan wi di ëpp luñuy jëfëndiko ci lu aju ci walu politique ay parti politique dal dinañu dajé nak jamono ji yi feuyté ci kujj gi bokku na ci parti bi ñuy wax tawassul ak parti bi nga xamné mom lañuy wax CVE ak parti bi nga xamné ñuy wax AF mom lañuy wax APP bokku na ci parti yi nga xamné nak kon dajé nañu jamono ji ngir dal di rek bokku gis gis ci li nga xamné mom lañuy wax dialogue bi nga xamné ci lañu djublu manam waxtan bi nga xamne jamono ji mom lañu wara ubbi ci sen pe digante ak nguur gi lolou nak tax jamono ji ñu fasiyene di amal ay ndaje ci sen pe digante ngir man rek bokku gis gis ak bokku kaddu ci li nga xamne mo aju ci waxtan woowule niñ ko djundewon ci bop xibaar yi mbotay bi nga xamne moy sam ak ak yelle fuk politique ko tiada wu askanu ko haratuni ci rewmi ñom dal dinañu nak xamle kon ci ab jano bu ñu defo nak taskatu xibaar yi jafé jafé yi nga xamanteni nak mom la askanu ko haratuni di jankontel ci rewmi xamle ñu nak ci digënté ñaari at yi ñu wessu danaka jafé jafé yi dafa gëna yokku ci ñom waye itam do nañu ngañ kon li nga xamne moy doxalino politique bu jitu rew bi fi ne di Mohamed Oul Cheikhoul Ghazouani danaka xamle nañu mi ngi ko tek rek ci xajjak sen ak dole li nga xamne
ñoy passe passeré alaluk rewmi waye itam ñak yamalé amna ci ñi sédélé li nga xamné moy kom komuk rewmi bokku na ci ndieug yu yokk yi manam ndieug yu cher yi nga xam jamono ji mom la askan wi di dundu lolou nak kon mbotay mi dal dinañ ko siwol nak ci app bataxal jamono ji dal dinañ ko dexeñ ci app bataxal nak dal di ko siwol ci app jannu ñu defo nak taskaru xibaaxi xam de nañu ne jitu rew bi fi ne dafa dal di rek kon laj ci ñaari atam yi jëm ci yeesal li nga xam ñu wax nekkinuk neew gi doole yi waye itam li aju ci li nga xamné mom lañu duppé jamono ji taxaw ci rek kon faral len wala sax fompal len li nga xamné kon moy jafé jafé yi nga xamanté nak wala safara len li nga xamné moy jafé jafé yi ñuy jankontel té ñom sax japp nañ ni jamono ji mbir mi yegg na fo xamanté ni gëmuñu ni mbir mi rek kon dinañ ko mëna safara ci jamono yi mbokk xarit yi li lañ leen di loon ci xibaax ñu fàttali leen ni gënoon fess ci bopp xibaax atub atekaay bu Nouakchott dal dinañu joxe nak ay leral yi tax ñu baña jox ñi nga xamne ñoy kurelu atekaat yi layal bi tu xew bu jekk bi di Mohamed Abdourahmane lu tax ñu baña na jox kayit yi nga xamne mo def kon deglu biñ ko doona deglu ndax xam nga nañu nak kon mais kayit yoy la daf ci am ay xibaar yo xamete nak ci lañu mëna sukkandiku ba mana kon atté ñi ci dess té mbir mi nak buñ ko yobul ci ëttuk fëtti réew bu Mauritanie dal dinañu besslat nak seen fété ak réew bu Palestine lolu nak ci ko xamlé moy dëri bi dénk walu victim réew bu Mauritanie bi ñu jëlé kaddu nak ci ndajé ak jëwru ñu dénk walu victim réew arab yi ñoon amal nak ci réew bu Palestine nak non itam sax la sax ci réew arab yi ñu dal di bolo nak ngir xex jéxital ñu bassu coronavirus ci kaw askan yu réew arab yi mbotay bi nga xamne moy sam ak ak yelle fuk politique ko taada yu askan yu xaraati ni ci rew bu Mauritanie ñom nak doon nañu ngagn rek kon jafé jafé yi nga xamne ci ñu jamono yi mom la askan yu xaraati ni doon di jankote rawati ne ci ñaari at yu wessu xamne nañu nak ne ci tu rew bu fi ne ci ñu cheikh mohammed rahzouani dafa laj rek ci yeesal li nga xamne moy nekk mu ko askan yu xaraati ni bok ñi sétane jeug leen jëf li leen ngeloon ci xibaar fatali leen ne leen mën nga sétanaat xibaar yaak yeneen yu wessu bu ngeen duggé ci suñu kipangu Facebook bi ngeen di faral di jannok mom ci écran bi ñaanal leen jam di ko sakku ci yeen di leen jox dig dajé ba ci leneen ci xibaar